أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. asalaamaaleykum mbokku YouTube, asalaamaaleykum internet yi, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Man Tafsir Bassirou Ndiaye maa ñëwaat tey indil leen benn xéewal li dem ci wàllu xaatim nag dama ci waxoon lu bëri newoon naa xaatim dafa am ay façon, dafa am xaatim yoo xamante ne ñii doomu adama yi ci seen xam-xam ñoo koy tàgg boole koog ay aaya yoo xamante ne dafa méngoog seen bëgg-bëgg ñu tàgg ko ay xaatim ci ñaan yàlla. waaye ci nit ñooñu nag dafa am ay catégorie da cee am ay nit ñoo xam ne ñii ay waliw lañu, maanaam ñoo xam ne daal nit ñoo xam ne yëkkatiku nañu ci wàllu baat yi, ñu jege yàlla lañu comme ni ñu koy waxee. am itam ay nit ñoo xam ne rek dañoo jàng rek ba am xam-xam. am na itam ñu wax sufi yi nit ñoo xam ne aussi dañoo jàng xam-xam, maanaam dañoo am xam-xam bee takk yàlla ba yàlla mën leen woon ay secret nga xam ne dañuy bind ay livre rek di génne. ñooñu nag boo ko seetloo ci lu gën a bari sufi yooyu ñaare lépp lu ñu kii rawxaan yeeg yooyu Guinée yi ñoo leen di jox ay secret ñu koy dal di def ay livre di ko génne. kon nag am na xam-xam boo xam ne kon ni ma ko mën a waxee rek lii doomu adama moo koy xalaat dagg ko ay xaatim ci ñaan yàlla. am na yoo xam ne nag rawxaan yi ci kantanu yàlla ak Guinée yi ñoo koy wàcce di ko jox doomu adama yi ci kantanu yàlla. moo tax tey ma indi leen bi beneen façon boo xam ne lii képp koo xam ne gis nga ko te am nga xel da nga xam ne lii loo xam ne doomu adama moo koy liggéey. déedéet lii doomu adama parce que yow mënoo di xalaat ne naa def signe bi su ma defee signe bi teg ci bi teg bi su ma ko boolee lii lay faj. déedéet kooku kii doomu adama kenn mënu ko te nga def ba mu jube nii kenn mënu ko. kon lii ci lu wér lii ay rawxaan ñoo koy def, ñoo koy wàcce jaarale ko ci doomu adama yi. kii nag liñ ci jublu mooy ñu dem ci mbiru wërsëg, ñu dem ci mbiru wërsëg la. léegi nag nit ki boo xam ne am na niveau boo xam ne boo ca yegee tey mën nga dem nga jukki fii, mën nga jukki ci secret yi signes yi, nga jukki ci ay signes yoo xam ne da nga leen boole muy juróom-ñaar wala muy juróom-ñeent nga def ko ci kaw bag muy bag magique boo xam ne dina mën a dox. waaye nag comme ni ma koy waxee rek ne gis nga signes yi yëpp secret alxuraan ak yëpp ay leer la, waaye leer yooyu nag rawxaan yi ñoo koy doxal ak yu mel ni jinne yi. te bu yàlla nangoo ci lay jox ordre rawxaan yi ak jinne yi ñuy doxal mission yooyu, maanaam ñuy faj aajo yi. waaye boo demee jaxate boole def lu la neex itam doo am résultat itam. damay bañ ëllëg si biir ngeen gis ay signes gars yi def nii génne bague magique nangam fekk dañoo jël fii ay signes te loolu bu ñu leen ko joxee itam du marché, du dox du leen jëriñ. kon nag pour wax ne signes yi ay milliards lañu nekk ci kaw asamaan yi. te loolu nag rawxaan yi ak jinne yi ñoom ñoo koy xam, ñoo koy gis, ñoo koy wàcce di ko jox doomu adama yi. waaw loolu lay demee. bu fekkee nag comme ni ma ko waxee rek bii maanaam xaatim bi maanaam bu fekkee parce que ñaari partie la, partie bi ak partie bi bu matee nit mën na ko def ndombo. waaw lii ci nit mën na ko def ndombo wërsëg. nit itam bu fekkee ne xam nga na ko war a dajale nga jël fii signes yi fi nekk nga jël ci signes yi nga boole leen nga def ko bague magique. léegi boobu li ma leen wax ne kii secret rawxaan yi la ak secret jinne yi. comme par exemple boo gisee signe bii nii, signe bi nekk nii, signe bii gis nga signe bii nii mooy signe bii ma wone nii mooy signe bii. gis nga signe bii boo demee da nga koy fekk ci drapeau allemand yi. kon pour wan leen ni gis nga signe yi foo dem nga fekk ko fa ci ñi gëm yàlla ak ñi gëmul yàlla. parce que yàlla xamal na leen, def ko xamal jinne yi gëm yàlla ak jinne yi gëmul yàlla, xamal ko rawxaan yi parce que mu ngi ci kaw asamaan. te jinne yi ak rawxaan yi foofu lañ koy jële. bu ko defee nag ñu ci koy jox nit ñi, jinne yi gëm yàlla ak yi gëmul yàlla ñuy saare ko. gis nga signe bii boo demee da nga koy fekk ci drapeau allemand bi. waaye gis nga signe bii tey xam nga signe bii moo nekk nii, am na fii nii. signe bii tey boo demee ci temple hindu yi da nga ko fay fekk. boo demee ci temple bouddhiste yi ca Chine da nga ko fay fekk. boo demee ci tubaab yi da nga ko fay fekk. comme ñun jullit ci encore nuñ koy amee. kon nag ay signes yi ay secret yàlla yoo xam dafa nekk ci kaw asamaan. nit ku nekk nag ci sa ngëm-ngëm nga koy jëfandikoo. waaw bu ko defee nag yàlla aussi rawxaan yeeg jinne yeeg yooyu ñoo koy doxal parce que lii ñoo koy wax ci kii du xam-xamu nit. koo xamante ne nag danga ma weddi demal nga def say signe ba xool ba xam, demal nga dajale tax di nga mën a am signe yu mel nii. kii doomu adama du ko def.